Sénégal wàllu percussion ci li nga xam ne mooy un peu partout dans le monde liggéey ak ay tubaab liggéey ak ay naar liggéey ak ay chinois on se rappelle donc coupe du monde bi mujj bi nga xamee ne que bi ñu paree il a eu des contacts un peu partout nit la ko nga xamee ne que ñun bu ñuy xool yeneen ci ay nit dëkk Médina dëkk Fass dëkk feneen ak feneen ñuy am pour di leen promote di wax ci ñoom di am pour di leen jox di yenn valeurs yi il faut dire que ñun on a Mawari Ngom on a le fils de Massou Ngom on a
une personne qui est en train véritablement de prendre un chemin extrêmement important en matière d'art et de culture au Sénégal wala bokk à Rufisque nit la ko nga xamee ne que il commence à être benn emblème ci wàllu percussion au Sénégal comme proposé ni mu nekkee port flambeau alors ci wàllu culture urbaine à Rufisque wala bokk un peu partout au Sénégal wala dans le monde noonu la Mamori Ngom nekkee emblème. nga xam ne lii Tëngéej la demuñu fenn te li si kanam rawu li bët xëy na nag ñu ngi si soog a fii gars yi gis mais Dakar fu ne ñu ngi fay dem di def ay tournée mais Pathé li ma la mën a wax mooy man aw ma dara lu may wax Papa Sa yaag Sora Gaye la wax mbir mi seen mbir la ak Pathé bu leen si xaar kenn te ñun duñ leen xaar soo leen ko mënee jël ngeen téye groupe bu Demba Kold bii boo leen ko téewee téye Tëngéej boo leen ko bàyyi Tëngéej ndax bi ñuy laata yéeg dañoo tàggu Kumba Lamb man maa ngi ànd ak Kumba Lamb te fi ma jëm ñamee ñaaka ragaluma ñaakamti ma sama dara nag barki Muhammad dama ne man li may def nii dama ko doonu luyeewu ma ko abbu ma ko jënduma ko te ñaanuma ko dama ko doonu mais waa Tëngéej ngir yàlla moo fi nekk mais ngir yàlla tàllal leen loxo bu am yéene am sa doole ñëw jàppale ngeen jàppale ñu waa Kër Dindiaro si liy def ak keneen ak keneen daxul ñu ko mais foog ngeen wane ñu affaire bi da ngeen koy génne seen poste ñu dooleel ni ëllëg ñu mën a dem fu nekk bu boobaa Tëngéej dañuy sigil ñun lii la ñu am